Tine ak Bombardier ba may tollu Touba Lamine Samba di ma woo di ma wax combat bi nan lay demee ba ma ne ko deret dina tuuru boobu maa ngi taxaw ci jumaay Touba ji ma ne ko maa ngi nii Touba de damaa ñëw Touba mais deret dina tuuru. mais Selbé man su ma la déggee dëgg c'est-à-dire comme li nga wax mais fan yële ca gannaaw y a pas longtemps dégg naa la rek nga wax ni fii ne président Sonko mooy nekk président. déedéet dama ne président élection yi gis naa Sonko yenu palaat gisuma fa benn yoonu Macky Sall loolu laa wax. qu'est-ce que ça veut dire ça. moi su ma wax ne Sonko day nekk président. musoo ko wax. barakati laa ilaha illallah Macky Sall sidaati mooy am 3e mandat. te moo koy gagné. ci kattanu yàlla. kon mais man nag vraiment man des fois damay xaw a jaaxle kon des fois ci seet yi. parce que xam nga ñun dañuy documenté wu dañuy xool information yi. ci neen lay xool tamit ci réseaux sociaux yi gis ne des fois yi ngay wax man je me disais que actuellement fan yële ci gannaaw yaa ngi sax ci côté Pastef. Sonko nga doon défendre tout ça. des fois duñu comprendre Selbé des fois doo xam ne ci côté Macky Sall des fois duñu xam ne ci côté Sonko. xaaral oui man nekkuma ci côté kenn ci côté yàlla laa nekk ak yenent bi nga xam ne yàlla moo ñu ko tànnal taxaw ne law laa kama xuliqat shamsun wala qamarun wala nujumun wala lawhin wala qalamin teg ci awalu Muhammad axiru Muhammad zahiru Muhammad baatinu Muhammad ci kooku laa nekk li tax ma doon murit dama juddu fekk sama baay doon murit di ma yóbbu Touba boobu amaguma sax 7 ans ci biir oto bi la may bàyyi kon maanaam amul kenn ku may faral li ma gis rek laay wax te yàlla may na ma ndam mayeti ma ndam musuma taxaw ne Ousmane Sonko day nekk président parce que gisuma ko musoo taxaw darajay laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah damay bañ gaa yóbbu la ay vaar loolu lay bañ kenn du ma yóbbu vaar man a c'est sûr kenn du la yóbbu vaar man a taalibi Serigne Touba bi yàlla yónni woon ci Jibril ci man en 1989 xawlal le 28 septembre nañ ko xool léegi alxames la ci la Jibril ñëw ci man ne ma di nga am doom le 29 septembre nekk vendredi nañ ko xool 28 septembre c'est jeudi non attends yow non nañ ko xool waxal gars yi ñu xool ko léegi 28 septembre su ma la déggee da nga bëgg wax ni Jibril dafa wax ak yow déggoo li ma wax di nga am doom la ma wax daal di dellu Jibril yow da nga gis Jibril mi ngi ànd ak Israfil malaaka buy ñëw ci doomu aadama nit lay doon comme yow non je veux savoir yow da nga gis Jibril wala lan c'est une question billahi gis nga Jibril wallahi watallaahi su nekkee yàlla yónniwul Jibril ci man li yàlla nar a lakk jaam yëpp yal na ma ko lakk man Selbé Ndom le 28 septembre c'est jeudi yow gis nga Jibril le 29 septembre c'est vendredi nañ ko xool bu amul léegi nañ xool wax ma man taalibe Serigne Touba la barakallahu nan la Jibril mel ni yàlla bindee nga xees bind keneen mu ñuul noonu malaaka yi noonu lañu may te bu ñuy ñëw ci yow nit la ñuy doon billahi wallahi wa taala yéen naa yées ci àddina bi allah yàlla bu ma am dara ci yeneen bi Selbé bi ngay wax ni foog gisee déggoo li ma la wax xam nga déggoo li ma la wax seetal boroom xam-xam ni mu amee nit ku ñuul moom la am malaaka mu ñuul ni mu amee nit ku xees noonu la am nit ku xees Jibril dafa xees Jibril dafa xees ka jël si woon alquran ba moo ñuul karaw yi dafa mel ni karaw borom daaru waaw mus naa ko jot ne ko sa karaw gi bul ko ñuulal mu ne ma ma ne ko bul ko ñuulal ndax malaaka mi ma gis karawam comme sa karaw la borom daaru bàyyi leen ko xel bu baax a baax man ñaanuma kenn maa ngi liggéey maa ngi sant yàlla maman Selbé yaa ngi wax de waa léegi qui sera le premier ministre du Sénégal non premier ministre moom gisuma ko gisoo ko li ma gis mooy njiitum réew mi bu yàgg boobu Khalifa Sall amagul problème ba ñu tëj ko ba ñu ma opposition ndax ñëpp Sénégal lañ kon daal kon dafa mel ni kon faraluma kenn kon opposant yi kon fu mu toll nii gisoo ci kenn gisuma kenn xanaa Barthélémy Dias mu toog ci fauteuil bu baax Barthélémy Dias kese rek nga ci gis war a tabb kenn man su ma gisee ku ma ci gis dama koy wax allahu akbar billahi wallahi wa tallahi léegi lii loolu jullit xam-xam moo la ko wax wala soit pettaaw bee la ko wax gis bu ma sunu borom di jox te bu ma ko seetee fii léegi laa xoolal président xam ne mi ngi yëngalal moom kay yaa ngi yëngal pettaaw gi bu baax a gars yi xool leen pettaaw gi mi ngi yëngu toog waaw kilifa gi day toog moom bëtam li muy xool baax na tabarakallah allahu akbar rafet na amul naxaate sama lii nee naa la moo ma jëndal kër moo ma yóbbu Makkatal Mukarrama
14 ans bay dugg ci 15e année duma ci fo. mais est-ce que petaaw yóbbu la màkk dagan na aussi. c'est une question ah. bañ a dagan damay laajte. est-ce que petaaw nga dem ci màkk dagan na. ñii maye ay billet màkk. damay laajte rek quoi est-ce que loolu dagan na. est-ce que ñii maye billet màkk. petaaw nga dem ci màkk est-ce que dagan na. dara nekku ci xajjan mabruuran laa am. ndax sama premier aj. yow si daate bul ma yëngal. waxal de. bul ma yëngal ci RFM. waay yëngal sama première aj. dama ne. ginnaaw sunu borom def na. may taalibe Serigne Touba. toog fii Sénégal. gis Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. jàkkaarloo nga ak moom nii jaxaran kon man bu ma demee Màkka. waaw su ma demee Màkka danaa fa gën a gis su ma demee Médine danaa fa gën a gis Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam ma dugg ci avion bi. sunu borom mi nga xam ne dara tëbu ko. waa aéroport maa ngi leen di nuyu may ma première classe. maman Selbé may ma tuuti nga baal ma. ni ko yàlla may ci wàllu pettaaw mu yàgg yëngal loolu àdduna bi tey nag Selbé Ndom tey nekk tey sunu invité di waxtaan ak ñun tey ci émission Kër Gile ni am mbégte ak contentement dalal ko mu mel ni Selbé dañuy continuer sunu waxtaan ndax sànq fi nga téye woon baax na dañuy continuer waxtaan bi donc loo gis rek allez boo gis day am retour alors li waral sànq nag man la may nu yeggale tuuti boobu dañu bëggoon faram-fàcce xibaar yi mais. bëgg na la déglu nga yeggali ndax aussi li nga am na solo. waaw di sant yàlla ana Daouda Mine. Daouda Mine mi ngi fi. laaj ko ci moom laa njëkk a ñëw. Daouda Mine bu IGFM l'observateur. waaw bu IGFM. voilà Daouda Mine ba ma ñëwee dañ maa booleeg Daouda Mine pour ma interroger ma daal may déglu ma ne ko Macky Sall mooy doon président. kii fii lay ñëw kii. mais est-ce que li ngay wax nii di wax lu la neex rek. non Daouda Mine mi ngi dund. woo leen Daouda Mine l'observateur la fii laa njëkk a ñëw. c'est-à-dire wax loo xamante ni que àggagun fa quoi au fait. billahi wallahi wa tallahi fii laa njëkk a ñëw ba ma yàlla maye may ñëw fii laa njëkk a ñëw ñu boole mag Daouda Mine moom moo ma jël ma ne ko Macky Sall day nekk président Abdoulaye Wade day génn. ma toog di ko déglu ndax dina ko génnewu ko ci laa ko woo ne ko génnewul ci laa dem jóge fi dem le messager déggoon nga le messager. ma dem le messager ci lañ ma génnele ci laa fa jóge dem sunu làmb ci Ibakan waxal ko làmb 1 an bi lu ma yàlla may la Sidaati lu ma yàlla may la c'est naturel. du foo. du ay foo. barke yonent bi du foo. du ay foo. wallaay. yëngalal petaaw bi ba léegi Macky Sall nañuy seetaan na moom nañuy seetal de. ñun daal. wallahi du dañ koo faral te Selbé nee na président de la république la mën a gis mënul gis opposition bi. damaa gisul opposition su ma gisoon opposition dama naan gis naa opposition Macky Sall laa gis mu war a am 3e mandat gisuma keneen ca palais ba Macky Sall Karim Wade moo topp ci ginnaaw. Karim Wade. affaire bi rang la dafa am 1 2 3 1 2 1 2. 1 2 1 2 1 2 3. bien sûr gisuma 3e. yëngalal petaaw bi yéen seetaan leen lii waay seetaan leen lii neex na trop seetaan leen lii ci www.rfm.sn. partagez leen lii waay c'est trop bon. waaw li may wax daal mooy Sénégal moom moo ñor Selbé Ndom. leneen ñoruma lu dul sama réew. jàmm su ma fi gisoon leneen tam loo xam ne damay war a génne sarax li ma yàlla jox moom laay jël génn ko ci kattanu yàlla mbég lay mujje incha allahu rabbi ñëpp dinañ kontaan. ci kattanu yàlla lépp yaa ngi koy gis nii ci tani gi nii. barke Seydina Muhammad mbég rek lay mujje métit bi yëpp ci kattanu yàlla dina wàcc man Selbé Ndom maa leen ko wax. kon da nga gis métit en même temps. métit bi mooy du seer li coono bi mais lépp mbég lay mujjee loolu sant yàlla la jullit Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yëngala petaaw bi waaye gars yi seetaan leen lii waay. ñu ngi ci de parce que Selbé moom ñëpp xam nañ ko nañu fexe jël numéro yi rek ku ma woo dinaa la wax ba nekk Amérique ma wax la noo toll. waaw wax la lu nekk ci yow ci kàttanu yàlla. muy 77 744 39 18. waaw 77 737 67. ku bëgg sax Selbé seetal la sax woo ma léegi nii en direct si téléphone bi. nu xool nu defaale ay quelques démonstrations. jarul ñaari xel sénégalais. wala ma ci 88 628 14 14 nu jàkkaarloo yéen ak Selbé nu xool. kàttanu yàlla mbékk rek lay mujjee Sénégal mbékk rek la. jarul internet yi yónnee leen seeni situation Selbé wax ak yéen TikTok yi dugg leen nu xool. incha allah.
ba léegi ni ngi seetal Macky Sall li ñëwal. waaw jàmm rek daal ak xéewal macha allah bopp yu ubbeeku lay mujjee. waaw metti na fi mu nekk nii ndax yëpp seet na waaye ci kàttanu yàlla suñu borom dina defar yëpp. c'est mais pas ba léegi si biir seet bi gisoo sax nu def na ministre de la culture wala. yow kay buñ sañoon nga doon président ndax lu baax li ngay def ci réew mi waaw lu baax li ngay def ci réew mi dama naa bañ a taxaw ne la di nga doon président te gisuma ko RFM laa nekk. waaw day leer nay leer. wallaay en tout cas Maman Selbé ça nous fait plaisir ñuy partager ak yow. et te lii lépp li am solo mooy kumpa gi. mooy tànn gi. mooy pettaaw gi. mooy xam-xam bi. xaaral comme gars yi fu mu toll nii nag xam naa ñàkkul mu am ñu bëgg wax ak. man Selbé maa leen ko wax ci kàttanu yàlla. 88 628 14 14 salaamaaleykum. salaam. soxna si li nga def. ziar naa la. da nga bëggoon jokkoo ak Maman Selbé mu seetal la. waaw si daat ma la Ndeye Ndoye. Ndeye Ndoye groupe temps boy Ndeye Ndoye naa def. ziar naa la si daat. Ndeye Ndoye da nga bëgg nu seetal la. ah waaw. xaaral ma jox la Maman Selbé ndoom loo am looy laaj Maman Selbé d'abord. mu seetal ma samay mbir rek. ok Maman Selbé xoolalal xale bi. nan la tudd. Ndeye Ndoye. Ndeye Ndoye. waaw. tey mu leer de. leer nañ. waa Ndeye Ndoye maa ngi lay ziare. waaw Selbé ziar naa la. noo def ak coono yi. ñu ngi sant bu baax. mbaa yaa ngi am jàmm. ñu ngi am jàmm ñu moom dañu lay bëggee ndax yow taalibe Serigne Touba nga. waaw xam nga góor gi nag moo duggoon ci géej gi nag. waaw waaw. gaa yi ne ko boo jullee ci sunu gaal di ñu tooñ. waaw waaw. te boo julliwul wax yi di ñu waxtu wi di nga tooñ sa borom. waaw mu xamal leen ne moom du tooñ boromam te du tooñ moromam. loolu moo tax mu jël der ba sànni ci géej ga. sëgg si gi jëw a takk suuf. Siraat joxal ma ko junni. kooku moo def lu wóor. bu fekkee ni ko nar a dugg ma joxe junni de xam naa ni fii toj. mu ne yow tabaarakallaahu maanaam da ngay bëgg te doo bëggantu. maay encaissé weexal bi daal dina ma ko yónnee. waa nee na. da ngay bëgg te doo bëggantu amu caaxaan. dëgg la. góor goo taxaw ne ko bëgg nga ko rek dëgg la ci yow. ndeysaan. dëggantaan. waaw def na maanaam mbég. nee na di nga kontaan. mu ne place bi nga nekk nee na baax na. waaw. waaye da ngay toog sa xel day nekk ci góor gi tamit nee na xelam noonu lay nekkee ci yow. déggal li. def na maanaam mbég mu ne ngay faral di saraxe ndax ku la wax ne amuloo wërsëg dalay nax. dëgg la. mais dooy faral di tuur deret del génn xar bu weex mu ne nga di ko def sarax ci kàttanu yàlla buntu wërsëg bu mag dina ñëw ci yow. incha allah. mu ne góor mën na laa jublu mais tant que yow jubluwoo ko yow maanaam du kii ci yow. dëgg la. yow yaay bëggal sa bopp yow yaay tànnal sa bopp c'est pas parce que ne góor dalay topp rek nga bëgg ko même bu amee ay milliards gisoo loolu yow li nga gis mooy li nga bëggal sa bopp. dëggantaan. mu ne dangaa doon jàmbaar comme góor. nee na kuy gudd fan ngay doon incha allah. laa mu ñu bokk ko. waaw kay jërëjëf waay. jërëjëf. waaw Siraat joxal ma ko junni. Ndeye Ndoye boo paree yónnee maay encaissé man maay encaissé dégg nga. yow Fatou joxal ma ko junni yow waa groupe temps booy ñu ngi déglu. waaw d'accord kon daa baax na ba ci kanam tuuti. ba ci kanam. ok alors seetal nga Ndeye Ndoye xaar ma seetaat keneen ci ligne bi 88 628 14 14 Aïcha Sané maa ngi koy gis moom ci internet yi la bokk nee na moom jëkkër la bëgg jëkkër. Aïcha Sané. allo. Siraat ñu ngi ziar. ni ngi lay delloo ziar waay. ci loo nekk yaa ngi ci yow. waaw ni ngi sant yàlla bu baax a baax. wala Paul yi. ça va ni ngi sant yàlla dafa am looy laaj Adjaratou Selbé. il est parti ñu daal di seetaat keneen ci ligne bi 88 628 14 14 tey Maman Selbé Ndom mooy seetal waa Sénégal seetal na président Macky Sall wax nu ci ay mbir yoo xamante ni que ak àggugun fa opposition bi moom kenn gisu leen te loolu nag yéem na ma ndax fu mu toll nii dafa mel ni kon ku ci nekk rek na nga lem say bagage se toog loolu lay nuru bu doon mën a de ma lem samay bagage toog. ko réewul rek amoo. alors 88 628 14 14 salaamaaleykum. ma lem samay bagage toog. waaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay ziar. maa ngi dellu ziar waay. mais tur bi naka la. man Ahmed Sané. Ahmed Sané loo bëggoon yëkkati waay ci kàddu. waaw maa ngi lay déglu seen émission bi neex na ma trop. émission bi neex na de ah. waaw neex na ma trop maa ngi lay woo depuis Casamance. c'est bien ana waa Casamance. waaw ñun ñëpp ñu ngi si jàmm ñëpp ñu ngi si jàmm. ni ngi leen di wax Kasumay. waaye Kasumay képp. alors dégg nga Selbé Ndom lu mu wax.
waaw dégg naa lépp. yow dafa am looy laaj wala dafa am loo bëgg mu seetal la. man dama bëgg mu seetal ma sama bopp nag. Selbé ngoog waxal ak moom. allo oui. maa ngi lay ziare. Selbé maa ngi lay dolli ziar bu baax a baax. noo def ak coono yi mbaa ngi am jàmm. waaw maa ngi ci jàmm bu baax a baax. an sa papa mi ngi foofu. non sama papa dafa gaañu. mais bëggoon na la trop bàyyi na la xel. sa papa bëggoon na la trop. ndax maanaam nekkuloo nit ku pata dangaa tuuti. waaw dama yem quoi. dangaa tuuti nee na sa papa bëggoon na la trop sa papa nag am na beneen jigéen boo xam ne bëgg na ko trop. waaw. beneen jigéen mën naa am mu nekk sa rakk boo xam ne dafa takkoon sa papa. waaw mu ne yow am na benn jigéen boo xam ne sa xel day nekk ci moom. waaw léegi lan moo tax munoo egg wax ko sa mbëggeel ci moom. non xam nga instant yi dama am fu ma nekk moo tax maa ngi am ñaari xel quoi. déet jarul ngay am ñaari xel ndax jigéen ji nga xam ne dafa ñuul te am taxawaay yow yaa ngi ko bëgg te munoo fexe ba yegg ci moom wax ko say doléance. waa ki nga nekkal yenn saa yi du ngeen juboo seen kàddu day xaw a juyoo tuuti. waaw parce que li mu lay wax yow doo ko nangoo dégg. mën ngaa wax waaw rek waaye jigéen ji li mu lay wax yow defagoo ko pareegoo sax. waaw kay def na maanaam rek ngay génne ñetti boolu laax day am solo ci yow. ñetti boolu laax nee na nga di ko def nee na baax na ci yow ci kàttanu yàlla. incha allah waaw mu ne dangaa jigéen bul wax li ngay def nee na baaxul ndax maanaam heure bi waroon naa fekk nga passé fii mais munoo dem say mbir dafa kale. waaw mu ne heure bi waroon naa fekk nga passé fii mais say affaire dafa kale. waaw. li nga bëgg amoo ko de. ndey amaguma ko. amoo ko de maa la wax loolu. faaw ngay def ñetti boolu laax nga di ko def sarax dégg nga bu ko fàtte. incha allah lundi vendredi nga di ko def nee na baax na incha allah. incha allah jërëjëf merci lii la soxna si di wax nag jigéen ji ngay dendal lim lay wax dee ko dégg dëgg la ci moom mais yow pareegoo de. waaw kay. jërëjëf merci jërëjëf nu koy gërëm di ko sant maman Selbé nag dafa mel ni fu mu toll nii xam naa ni waa réew mi ku ci nekk bëgg na dugg wax ak yow ngir nga daal di ko xool situation coupe du monde bi loo ci gis Sénégal dina ci am ndam dinañ indi coupe bi fu mu toll nii internet yi ni ngi demandé tamit ay question di ko bind ne ne nan nga xam ci coupe du monde bi. waaw man coupe du monde bi man pare naa di ñaan président ngir yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ma jàppale ci sarax yi di ma indee coupe d'Afrique ma indee ko coupe du monde. ah bon. ci kattanu yàlla. yan sarax la loolu. xam nga lu ma gis rek dama koy bëgg a def sarax. coupe d'Afrique bi noonu laa def. coupe d'Afrique bi dafa fekkoon ma denc xaalis lu ma gis génne sarax jël engagement waa kon bi ma di leen jëndal ay t-shirt biñ ne suba la quart de finale lañ ma indil sama coupe tegal ma ko ci kaw lal bi. moo tax jour boobu may fecc naan président am nga lépp defar nga train defar nga lépp ilaa Touba bi ñu gën a bëgg mais des na coupe te dangay am coupe jour match bi ci suba def naa ay vidéo sànni saa yi dama daan def si balaa maa wax nit ñi commencé di ma kar léegi ma génne woon beneen système drapeau Sénégal laay jër ak def nii ne leen les lions je vous félicite comme nii dañuy jouer suba ñu war a am ndam noonu laa koy defee. mais nañ ma dimbale lillahi wali rasulihi ngir jëmi Seydina Mohamed ñëpp sukkal naa leen ci suuf di leen tàllal samay loxo ñu dimbale ma ci sarax yi rek ma indi coupe du monde. lan mooy saraxu coupe du monde bi. coupe du monde mën a goo xam saraxam léegi tant que match yi commencé wul nga tëdd concentré wu xool li la ci yàlla di woon comme équipe bii la ñu war a dajeel da ngay bàyyi xel ci kattanu yàlla luñ la woon rek nga def sarax dañuy dóor incha allahu rabbi. man Sénégal rek a ma ñor nañ ma dimbale maa ngi koy ñaan président de la république. di ko ñaan première dame yaay ñëpp ki soxna si baax dimbale leen ma pour mu mën a am coupe du monde ñor na ma trop. coupe du monde damay arrêté su may liggéey. lu ma liggéey yëpp dama ko arrêté parce que xel mënul jàpp ñaar su ma concentré woo rek ci kattanu yàlla dinaa am ndam fii laa ko waxee RFM buñ demee ba ñu jàppale ba ma jël coupe nga invité waat ma si daat. non kooku bu boobaa kenn dañuy def partie 2. dinañ defaat beneen deuxième partie téléphone baa ñu toj de maman Selbé téléphone baa ñu toj de salaamaaleykum. maaleykum salaam. Père Mama ni ngi lay ziar. ñu ngi lay delloo. ba yaa ngi ci jàmm. sëñ Baye Fall Touba baa ngi nii de. ana waa sëñ Baye Fall. ñëpp a ngi fi maa ngi nii Fatou Seye Medina. alors tey ni nga am invité Selbé Ndom. waaw.
loo bëgg mu gisal la. ah dama xoolal sama bopp rek sama. waxal ak Salbe waxal ak Salbe. Salbe. waaw salaamaaleykum. Salbe kii mooy père Mama kii sama père la. père Mama. maa ngi lay ziar ñu ngi lay ziar bu baax. maa ngi lay delloo ziar. père Mama teel sa secret yëpp nar a feeñ nag. noo def ak coono yi. maa ngi nii ñëpp a ngi. alhamdulilah tur bi nan la. Mama père Mama. déet père Mama. Alaaji Mama Dim. Mama Ndim. Mama Ndim. waaw. maa ngi lay ziar père. maa ngi lay delloo ziar bu baax Selbe. na nga def ak coono yi père Mama. sant Serigne Touba ak Cheikh Rafal. mbaa yaa ngi am jàmm. waaw te bëgg a dem Touba rek. ah yoon waa ngi nii de. màggal gi ñëw na de. tubaarikàlla mu ne yoon waa ngi nii dina leer dina baax. ah. mu ne yaa ngi ak soxna. waaw. waaw macha allah nee na baax na bëgg nga ko. père Mama ku la jox gàllaaj ji ngay takk. ah. sama benn xarit. baax na rek sa gàllaaj baax na père Mama bu ko bàyyi foo jëm dalee accompagner macha allah père Mama. mu ne jarul ngay am ñaari xel ci sa àddina baax na yenn saa yi nga génn xaru ñaari melo nga def ko sarax nee na baax na parce que li ngay xalaat dafa bëri. waaw. nee na li nga ñaari xel bëri na trop ci sa jëmm ji. ah wax nga dëgg. waaw def na maanaam mbég mu ne maanaam yaa ngi waxtaan nga am doomu jigéen boo jubóol bu baax. bu ma jubóowul. boo jubóol. waaw am na de wax dëgg boo yàlla xam ne sa xarit la. waaw maam jaara bëgg na la lool père jàpp ko bu baax ndax maanaam bët bu rafet la lay xool bëtu mbëggeel la lay xool comme yow ni nga ko bëggee. amoo ko moom rek ci doom mais moom nga gën a jox bopp quand même. waaw maam jaara de moom jox naa ko bopp wax dëgg yàlla ak Baye Dame. waaw maanaam père Mama yow ci sa sëy yaa ko téyel sa bopp. waaw maa ko téyel sa bopp. góor gu baax nga koo xam ne dangay sàmm sa digganteeg soxna si. wax nga dëgg de. allahu akbar jërëjëf. soxna yi. waaw mais maanaam sa sëy yow yaa ko téye ñeenti petaaw rek laa génne père Mama. wax nga dëgg de. góor nga goo xam ne sa sëy da nga ko respecté da nga koy téye bu baax. maanaam góoru sëykat nga daal sëykat nga da ngaa jonge. day def lu baax. da ngaa mën sa boor daal da ngaa jonge. foofu laa waxee. sëy bi daal bu neexee yaa ko téye bu coqee te bu coqee bu safee bu neexee bu cokoro boole yëpp yaa ko téye. moom nagu màggal wi nag moom nu mu si wax. bu cokoro boole yëpp yaa ko téye. loolu de Serigne Touba xam nga ne dina la ko jox. nagu 1 million laa bëgg ren de. en tout cas di nga dem Touba de bu soobee yàlla di nga dem ci jàmm ñibbisi ci jàmm. waaw màggal gu neex. waaw dem ak jàmm ñibbi jàmm kay ñibbi si jàmm dara dàqu ko de. ñaanal moom am nagu 1 million de. yàlla na nga am juróom-ñaari nag sax. amiin Selbe. xam nga sëñ père Mama ni ngi lay jaajëfal nu xool yeneen gaañ yi ci sama doom ju baax la. Sidaati mu ne lii tubaab naan il est sans façon. jërëjëf père Mama moom nag sama papa la sama xarit la li nga koy gis ni taximan la mais ku ma bëggal boppam a ngi nii. vraiment ni am mbégte bu baax a baax di jokkoo ak père Mama ak bépp soppe ak xarit bi nga xamante ni que yaa ngi bëgg jot instant bi ki nga xamante ni moo di Selbé Ndom. Selbé fu mu toll nii yàgg pettaaw fan ngeen nar a jëm ak yan leeral nga ci nar ak aussi tout le temps da ngay jël ses responsabilités ak lépp lu ci mënti fekk lan ngay fàttaliku loo xamante ni que soit wax nga ko mu nekk contraire wala nga wax loo xamante ni que dogal na amul ay coono fekk la ci. bëriwul de xam naa ne gis-gis la boo xam ne juumoon naa ci muy diggante Modou Lo ak Eumeu Sène. Ahmed Aïdara mi ngi dund. booba temps dama bëggoon lool télé Bougane Sen TV lu ma am rek xam nga dañ ma daan génne ci ay journal yàlla def ma gis Eumeu Sène jaaxaan ci sama armoire maanaam ma woo Ahmed Aïdara ne ko gis naa li xew diggante Eumeu Sène ak Modou Lo bi ma ko waxee benn coach ci Eumeu Sène bi nga xam ne mooy yore ay gàllaaj ñu génn ko ci journal bi Ahmed Aïdara mi ngi dund waa Sen TV ñu ngi dund yal nañu gën a gudd fan. léegi nag ki nga xam ne moo yor gàllaaju Eumeu Sène yi taxaw ne Modou Lo mënut a daan Eumeu Sène naa bàyyi li may wax naa tëj sama gémmiñ jamono yooyu ma mel ni jékki-jékki rek di sama xel di dem ci sama bàmmeelu papa may jël fii oto di dem Touba taxaw ci bàmmeel bi ci bopp bi di ko fëgg naa leen bu ma dee fii lañ may suul. maanaam ñu xawoon ma laal parce que man du ma bind du ma takk gàllaaj yenn saa yi damay bind daal di sangu loolu jàpp ma
loolu daal laa ci fi wax loo xam ne daal damaa wax le contraire mais bu dul loolu sant naa yàlla. mais léeg-léeg nga def ay sorties yoo xamante ni tamit léeg-léeg sëriñ si génn tëkku la wax ak yow ay kàddu yu dëgër. xam nga liggéey bi dafa am soxorante dafa am jalousie comme ni ngeen koy waxee xam nga am na ñu bëri maa ngi leen di ziar ñëpp sëriñ seek soxna yi seet ak yëpp maa ngi leen di ziar suñuy naataangoon lañu mais man dama di spécial. kii nga xam ne suñu borom moo ko tànnal boppam benn Selbé moo fi wax ne mbër mi boor bii lay daane kanam gi day takk suuf deret dina génn loolu man la ko yàlla jagleel di toog loo xam ne des na 3 at ngay taxaw nan kii mooy doon njiitum réew loolu barakallahu man rek maa ko fii def kenn ku ci nekk ci coupe te ko ni mooy njiitum réew dina nekk njiitum réew ci kàttanu yàlla coupe d'Afrique bi rek am na ñoo xam ne dañ maa woo ne ma yow yaay Sénégal benn sëriñ bu bees benn Camon xawma Camon Town la xawma lu mu doon ñoom dama daal di def article wax a wax ba ni xam naa kooku genre Maguette Ndiaye gii la nee nañu man maa genre Sénégal Maguette Ndiaye gi Camon Town ni yàlla bi nga xam ne dara tëwu ko Ndiaye jaata Ndiaye ma ne man duma wax ak mbojo am na si ñoo xam ne ay xaj lañu rek ci man dañuy mbaw ci mbedd mi xaj moom saa yu ko oto rombee wow rek ngay wax lu ma jaral tontu mu am kenn ku baax sowaari kàlla sugu faraak ndeer maa ngi koy ziar Amza doomu Mari Jóob ji ki ñàkk ki ñaan nga xam ne moo nekkoon sama conseiller ne ma yaay booy bu leen tontu bu leen faale continuer rek dafa am ci chemin boo nekk boo demee nag ba am coupe nga mën a tontu mais instant bi am na leneen loo tal di ko ziar bu baax a baax di dégg ay conseil am ba sunu borom may ma coupe biñ ma mayee coupe nag bi ma yàlla mayee coupe damaa jooy jour boobu macha allah kër gi yëpp xale yi daanu fii te moom dafa waxoon ne damay am na ku ma fi waxoon ci diggante Balla Gaye ak xam no Tapha Tine ak Balla Gaye mu ne man suñ ma bàyyee ak moom dina ma def golo ma ne nañ ñu bàyyi tëj ñu si nekk nañ ma jox darab bu weex rek waaye nañ ma jox darab bu weex rek laa soxla menaces yooyu yëpp dund nga ko darab bu weex rek laa soxla woon ak yére bu weex barke Seydina Muhammad bu ma solee lu weex ragaluma dara lu weex mooy sama préféré bu ma ko soloon dama koy bàyyi moom mu toog di def ay yëfa man ma tëdd nelaw ba xaram parce que li nekk ci man dama ko uti dama ko jàngi may suñu borom laa am te Mama Selbé ku la xool xam ni jigéen ju am fit nga bu ñeme fit gi lan moo la ko jox fit bi nga am loo la ko jox doon taalibe Serigne Touba rek waaw am naa fit de ku ma joxoon ma doon présidente de la République du Sénégal yow mi Allahu akbar laa ilaaha baadu seet yëpp la baadu seet kat yëpp noo la nar a tongal bu boobaa su boobaa toogaayu mbedd dootu amaat ah bon toog di ataaya bëccëg du am ah bon góor dana liggéey jigéen dañuy liggéey àll bii nekk balaa ngaa yegg jam ñaaju àll la mën nañ defar suñu bopp nga xam ne na Chine def rek loolu laa yéene Sénégal lépp ñu koy defaral suñu bopp ci kàttanu yàlla am na solo Selbé dañuy gis ñu bëri dañuy gis la rek ci écran yi ñu bëri tamit dañ lay xool si sa melokaan ñu gis ni da nga def ay rasta waaye mën nañu wax ni yaay bu jonge nga yaay bu bëgg àdduna bu mën a sañse ku la gisit bëgg la am na ay genre pas yoo xamante ni ni ngeen am si daal waxal ma Selbé dama koo bëgg nu tax Selbé ndax am na alaaji wala amul alaaji am na instant bi nii ay pas yoo ma koy laaj de est-ce que Selbé am na alaaji wala amul alaaji. Sidaati 20 ans awma alaaji. 20 ans. 20 ans awma alaaji dama. mais amoon nga. bien sûr moo jur sama doom yi. Selbé 20 ans. amoon naa jëkkër ju baax. amoon naa jëkkër ju baax borom kër bu baax enseignant directeur d'école Momar Mbaye macha allah moo ma jural Yacine Mbaye ak Mouhamed Lamine Mbaye mais sunu borom dafa weddi benn bis nag dama xuloog moom daal di wàcce Mouhamed boobu Mouhamed mi ngi am 6 mois ma wàcce ko fi ma ko bootee dem jàpp julli ñaan ndax ba ma bëggee ñu daganal diggante bi damaa dem barabu Serigne Touba ñaan ko fa pour mu doon sama borom kër bi ma bëgg a fay jógee tamit damaa taxaw jàpp julli ñaan ne Serigne Touba bu nekkee nangu na sama taalibe wala foofu laa demoon ñaan ko sama digganteeg moom na ko tas te bu ma tasee bu ma amaat jëkkër bu ma amaat doom tànk aw ma sama kër bopp
loolu la ma yàlla defal rek waaye rasta yi moom Selbé lu waral boobu nga tas sëy bi sidaati rasta yi Serigne Touba la ak Cheikh Ibra li waral nga tas sëy bi ndax ku la xool xam ni jigéen nga ku la xool xam ni tamit wax fa dëgg jigéen ju baax nga xoolee mais xool leen rasta Selbé yi mais li dafa rafet yow man sa rasta yi moo may daaneel xool leen rasta Selbé yi regardez ça c'est très joli ak ni mu toll mais rasta yi naturel la bien sûr naturel la yëpp sa karaw la bien sûr sama karaw la te maa ngi ñaan yàlla mu wërd ba ci tànk yi ah bon mais Selbé lii dafa rafet karaw la waaw li ci nekk rek maa ko ci def man létt soo ma joxee ma létt crochet yére bébé bëri naa ay métier daal c'est que waa léegi yow maman Selbé xam nga nag ku la xool nag ba fa dëgg yàlla xam ni jekku nga taaru nga tabe nga macha allah te it ku la xool bëgg la ba tey yow fu ma toll ni bëgg nga sëy wala bëggoo sëy bëgg naa sëy kay ban genre paa yooyu moo la neex ban genre paa daal non man gentleman laay wër lu yow gentleman nga ban genre gentleman nga bëgg gentleman Baye Fall laay soxla yow Baye Fall nga bëgg sëyal waaw ab Baye Fall dëgg Baye Fall laa bëgg ab Baye Fall daal waaw maanaam lëlu non du lëlu ku def lii rek comme man rek ay njoñ ñi yow ñu ànd couple waaw kon daal Baye Fall rek noo mën a sëy ak yow non Baye Fall rek mënut a sëy ak man loolu damay fo rek tey jii su ma gisee góor gu baax noo ko tuddee gu am yërmande goo xam ne dina bëgg sama njaboot doonub jullit di jàpp di julli normal bañ maa fat bañ maa sonal ndax man lépp lu ma góor di defar rek am naa ko mën naa ko waaye xam nga lii moo tax du ngeen sëy lépp lu ma góor di defal am naa ko mën naa ko c'est-à-dire tout ça c'est des problèmes au fait au Sénégal man su may bëgg góor parce que bu fekkee ni góor alal xam nga maman Selbé lii est-ce que aussi ça encourage les femmes xam nga jigéen di nga mën lépp mais aussi góor amul lu dul kàddoom tamit ci biir këram non man taalibe Serigne Touba laa sama parce que bu fekkee ni yow loo am mën nga ko lépp lu mu lay defal tamit am nga ko bu boobaa doo ko déggal déedéet xam nga sama waajuru gu jigéen bi may sëy ak sama waajuru góor boobu apprenti mécanicien la ñun ay taalibe Serigne Touba la ñu Xaadimu Rasuul waaw duñ toppi nit alal d'accord parce que xam nañ lu ñu war jàng nañ alxuraan même bu nekkee baa siin mimara liif laam asaqeet jàng nañ ko xam nañ tuuti ci li yàlla bëgg man bu ma namee am borom kër di ko yeb yàlla bu ma ko am daraje Serigne Touba Xaadimu Rasuul ban genre góor kon nga bëgg góor bu dal Baye Fall gu mu doon bul dal jikkoom bul dal boo xam ne man xaalis du ma booleeg moom du ma booleeg góor soo amul damay ñëw ma def mais ku may jàmm rek laa bëgg koo xam ne saa coo fenoo jub jàpp julli doon taalibe bañ ma sonal rek laa soxla fu mu toll ni boo gisee góor gu baax ñëw ñaan si la maman Selbé ndax di nga sëy bu demee Touba di sañ am dëbb so ki nga xam ne mooy gàddu bare bu Xaadimu Rasuul bu ko ñaanee mu may la mënumaa sëy nag ndax damaa yore njaboot day jar nga xam ko wala ñàkk ko bañ a xam non faaw ma xam ko man duma jigéen joo xam ne damay gis nit rek sëy ak moom faaw ma xool sa qualité xool yow ndax am nga fulla wala am nga fayda bugguma góor guy léebu wala góor guy def affaire yu ñàkk fayda intéressé wu ma taalibe Serigne Touba laa Xaadimu Rasuul ab taalibe laa bëgg buy sol bàyyilaat yu baax buy sol bàyyilaat lu baax sol ay njaxas yu baax mbaxane curu caraam macha allah daal di sol maraakisam yu cher man mën naa jënd maraakis ay maktuum def maktuumam bu baax est-ce que ku la gis jox la respect quand même est-ce que kon daal mu ab murit nga bëgg yow c'est-à-dire est-ce que li tax ñu ne tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw li hubbin aw hadiya dafa am lu ko waral ñun ay daal bi sëñ Tuuba damaa judd fekk sama papa di sol bàyyilaat yu rafet njool ci kaw tabarakallahu rafet yow xoolal Sidi Amar nee na Selbé nopp naa la xanaa xamoo internet yi fu mu toll nii xoolal wi ma ñëpp a ngi waxee ak yow xoolal ay maman nuyu internet yi maa ngi leen di ziar nuyu internet yi wi ma waa TikTok nuyu leen nuyu waa TikTok moom nuyu waa maa ngi leen di béggee yéen ñëpp xam ngeen gis ngeen dindi naa musóor gi gis ngeen waaw wala njoñ yi waaw ñu ngi nii kay gis nañ ko moom wala njoñ yi am na ñu bëri nag ñoo xam ne dañuy contre njañ lu tax mais lii nii du dara ndax nit def na nel di def loo xam ne yàlla bëgg ko yonent bi bëgg ko def rasta taxut a bon xëy na suñu borom moo ma may caractère maanaam ma jël sama papa dippi ko nuru ko ci jom bi fulla ji mais taalibe Serigne Touba laa aw ma yenn problème
loolu la rek. noonu la daal. alors Selbé dañuy gën a continuer waxtaan bi mbokk yi ma leen di fàttali ne leen tey Tata Selbé Ndom tey mooy sunu invité ñëw di waxtaan ak ñun duñu seetal et puis xam nga maman Selbé moom ci lépp lay waxtaan ak sénégalais yi. Selbé. tey bu ñuy waxtaan tout tey ci wàllu politique. Selbé ceeb bi seer na diwlin bi seer na. pomme de terre bi seer na. carotte bi seer na. chou bi seer na. daqaaru joobe bi seer na. yéetu ki masi bi seer na. soble bi seer na. fu mu toll nii ma ceeb seer na. yàpp ginaar sax dafa seer ak jën. lépp a cher. lépp a seer. loo xam ne musta am Sénégal am nañu yaakaar. waaw léegi yow maman Selbé. léegi situation bi yëpp nga xamante ni instant bi nii sénégalais yi ni ngi koy dund. yow lan moo ci sa xalaat en tant que sénégalaise. xanaa njiitum réew mi rek la ñu am ku ñu mën a waxal ki fi yàlla teg ñu votel ko sànnil ko ay carte wóolu ko nag mu def fi loo xam ne mi ngi ne fang lu fi kenn defut. yow ceeb bi seer diwlin seer courant seer ndox seer soble seer suukar seer meew seer. ma ne. nga ne nu biisaat encore. ma ne. c'est une question. nga ne nu biisaat. xam nga tey bu ceeb seeree diw seer. waaw. président def na Ila Touba boo xam ne 1 heure de temps nga yegg Touba. dëgg la. bu ñu suul liggéeyam ndax li ceeb seer. am nañ droit nag ñun njaboot di taxaw ne ko président ceeb bi seer na wàññil. mën naa am sax président yokkul. mais est-ce que yokk bi ci réew mi président yëg na ko wala yëgu ko. moo tax ma bëgg mu yebalaat non président yi defe naa yëg na loolu yow tamit maman Selbé. moo tax ma bëgg ñu yebalaat contrôle économique mu dugg ci boutique yi contrôler. te nag gars yi ku ci nekk ak ni ngay yokkee moo tax ma ne est-ce que le président il est au courant de ça. man je pense que moom yëgu ko moom. vraiment mais parce attends, que mais lii metti na Selbé le président il est le plus informé au fait. man mënuma concevoir yenn problème yëpp am ni Sénégal ñu naan le président il n'est pas au courant de ça. waa xam nga Abdou Diouf wàccoon na fi ñu koy wax naan ci li seer na mën a yëgul di xew ci réew. waaw c'est vrai boobu ba mu gisee mbuusu pandax meew nu koy def ci mbuus. waaw mbuus di ko jaay juróomi dërëm. man mii dugal naa fi sama audience Abdou Diouf loolu moo ko metti woon de. dugal naa fi sama audience mbuusu sunguf meew yun daan jël di ko def ci mbuus di ko jaayee juróomi dërëm. dugal naa fi sama audience ba ma demee ci palais ba ka nga xam ne fa ngay déposer audience. mais est-ce que tey yow sa sunu mais est-ce que tey Macky Sall yëg na ni soble bi ñu koy jaay gars am na ñoo xam ne nga dagg dëgg soble bi dëgg ci dëgg bi. Touba saako soble ci màggal premier màggal gi 50 000 la moom nañ ko doon jaayee fi mu ne nii saako soble 20 000 francs la. waaw ci loo xam ne ay 6 000 la doon jar 7 000 francs. waaw. diwlin. waaw loolu nga ni président yëgu ko. 20 litres diwlin mi ngi jël 28 000 wala 27 500. waaw. adduna bay may dégg metti na mais nag na ko wàññi rek parce que yàlla moo ko fi teg. mën naa am yëgu ko man damaa yaakaar ne yëgu ko kuy dimbale ay nit doo noot sa dëkk vraiment metti na waaye nag nañu xam ne moom it liggéey na vraiment lim fi liggéey kenn liggéey fi xalaatuñu woon ne dinañ am stade Sidaat stade Abdoulaye Wade bee ba ñu taalee vert jaune rouge sa xol bi day sedd trop président ñun man musuma xalaat ne Sénégal dina am terre bi tamit c'est très joli machallah. terre bi barakallah ba may dem Dakar de ba ma ca duggee. mais président nu wàññi dund bi c'est-à-dire gi nga Sénégalais bu lekkee ba suur man pour man je crois que le problème pour les régler mooy dund gi quoi parce que gis nga sa peuple bu ñu lekkee ba suur nan ba man pour man je crois que man duñu amati yenn problème yi quoi mais dund bi président c'est-à-dire daf na war a dimbali rek mu wàññi ko te yàlla tax mu wàññi ko daal parce que man je crois que bis bu ko wàññee ak projet yi nga xamante ni teg na ko mais dund gi aussi mu yomb quoi mu yomb. loolu daal dañ koy demander première dame ginnaaw gis naa complicité bi nekk ci digganteem ak boroom këram loolu nañ ko bàyyi ci loxo première dame rek ci kattanu yàlla. am na ci yaakaar ne dina saafaraw incha allahu rabbi parce que président xaritu Marème Faye Sall la am nañ ci yaakaar ne président dina dégg mais man damaa yaakaar ne président yëgul li xew parce que koo xam ne dafa am yërmande man bi may daw di dem ci moom. nan ko yaay doon président gàddu ko de dañ ma doon jàpp moom dafa wax ne bàyyi leen ko. barke Seydina Mohamed président soxorul de
soxor de ku baax la tagguma ko nag ndax du ma dugal àjjana wa ma shahidna illa bi ma alimna li ma gis rek laa wax vraiment kii mooy Alaaji Makumba Bey nee na ma saawaay émission bi la ñëpp nga koy seetaan ci àdduna bi waaw tey ki ne invité moo toll nii looloo waral tey monde entier bi ñëpp ñu ngi connecté wu tey di ànd ak ñun ci maman Selbé Ndom maman Selbé Ndom toujours tey ci émission kër gi di leen xamal ni tey mooy moom leen fi dalal di am mbégte ak contentement vraiment di partager ak moom li nga xamante ni moo di émission kër gi maman Selbé gis naa ngay dugg nag léegi jóge nga ci làmb ji jóge nga ci sport bi léegi nag yaa ngi ci culture bi yaa ngi wax ci artistes yi yaa ngi dugg ci affaire artistes yi lu ma ci wax gis naa la y a pas longtemps hier El Hadj maa ngi lay bëggee xam naa daf ma waaf xam nga gars yi dañuy gis samay annonce rek di waaf ndax dégg ne maman Selbé bi di jolli ma gis ngeen def ay révélation au fait par rapport ak la famille Seck waaw loolu est-ce que na nga ko waxee noonu la bien sûr nga yaakaar loolu la mooy dëgg Wally Seck Thione Seck bi nga xam ne mooy waajuram wu góor bokk ak Kéba Seck ndey ak baay dëgg la non Kéba Seck mooy baayam xaaral rek Wally Seck doom la xaaral rek dama ne Wally Seck Thione Seck bi nga xam ne mooy baayam waaw bokk ak Kéba Seck ndey ak baay d'accord ñu yóbbu Yoff Thione Seck muy tolloog benn at dafa waroon a am ci sama xalaat laay wax de xam nga man taal bi Sëñ Tuubaa laa warutoonoo teg ci benn télé di taxaw naan xale yi amuñu kilifa man gisewuma ko noonu pour man su nekkoon man la maa nekk ci place am loolu moom erreur ñu xam ne xale bi waajuram génn na àddina ñu ngi koy jooy te noppeeguñu mais l'erreur est humaine ok buñ ko defee nii nag prochaine fois avant qu'il parle il va réfléchir. mais ci biir yow mi ko doon corriger aussi dama ci gisaat yeneen révélation yoo ci waxaat c'est-à-dire en parlant de Kiné Diaga et Thione est-ce que secret yooyu nga ci wax tamit c'était évident que tamit yow mi nga wax ko bien sûr parce que loolu Sénégal tamit xamuñu ko. Diaga dafa sonn. waaw dafa sonn rakku Thione Seck xaw ma magam moo ñëw sama kër. wax loo xam ne waroon na ko denc. ànd ak beneen jigéen boo xam ne da doon fréquenté Thione Seck ñu wax loo xam ne warutoon na dugg ci ay nopp man sama yoon nekku ci parce que aw ma jot kon tey jii bu yàlla fayee Thione Seck Wally Seck muy def li baayam loo xam ne baayam daawu ko def sax Wally Seck kër yi muy joxe Wally Seck oto yi muy mayeen il est social xolam bi il faut le dire il est social xam nga dañ naan jamaa oui man je dis pas ne que Wally xolam jamaa la non Wally xolam jant la benn couleur la am muy leeraay bi jamaa day def bleu def rouge def beneen couleur mu am doom joo xam ne mi ngi def social mi ngi koy may mais bul ne yow doo dem sa kër doom parce que amul jot yenn saa yi du gis yaayam yenn saa du gis soxnaam parce que fi ñu koy yóbbu dafa bëri quand même soo amee loo koy wax toogal ak moom woo ko wala nga gaare sa oto ci buntu kënam taxaw xaar ko ba heure bu ñëwee nga ne ko fiis ñëwal duggal ci oto bi day dugg ci oto parce que wala na waaye duggaluma àjjana taalibi Sëñ Tuubaa la Xaadimu Rasuul mais taxaw naan xale yi amuñu kilifa waa dam leen won ne seen baay ñu won leen ne ay doom yu riche lañu ay doom yu am jom ju liggéey joo xam ne xaaruñu seen baay bi muy dund ñu koy sonal am nañu jom xool nañ seen tànki baay xam nga doon sa baay doon sa baay ko gën man de bañuma c'est-à-dire d'accord naa ci contexte bi c'est-à-dire mooy joxe sa xel sa xalaat mais def nga yeneen révélation yoo xamante ni tamit man it d'accord ma pour sénégalais yi war a xam loola xaw ma ndax dégg nga wax ji en parlant de Kiné et Diaga parce que li ma wax ne parce que loolu man je me dis que vie privée la peut-être mën nga yem ci cadre Kéba Seck mais dugg nga tamit ci Diaga ak jëkkëram Diaga est-ce que loolu tamit yoon la Diaga dafa muñ c'est-à-dire nga wax ko tamit mu ne fang Diaga dafa muñ moo tax Thione Seck nekk njoo ko njàllee Diaga d'accord albarka Diaga teg naa ko léegi yàggul indi mbaara Diaga woy na ko ne moom doxul demul fenn dëgg la jëloon na ko ay naaru góor dëgg la ak i xaw ma sofiyanke ak fuutanke dëgg la macha allah elle est brave mais musuñu xam ni
que maanaam révélation yi ñu ci wax loolu sénégalais yi xam nañ ko. non xam nga tey jii ba jaaga bu sonnutoon. du am muumi dani. loolu dëgg la. muumi la woon. yàlla barke ko ba mu nekk muumi dani. damay wax taaw ak ka ci topp. balaa maa wax ci ñeneen ñi ñu ngi ñëw. d'accord ñu ngi ci yoon bi ñi nga xam ne ñoo ci gën a tekki maanaam foofu laay ñëwee. muy muumi dani tabaarakallaa di sëy ak Bougane Gueye teral ko mu nekk loxo ndeyjoor Bougane Gueye. macha allah Wally Seck ñëw feelu ko bëgg yaayam bu indee oto bee sax bu ko yaayam waxee rafet na mu ne ko macha allah. dëgg la alhamdulilah rabbil alamin. man tamit je suis fière. Non, tout le monde est fier de Wally. Moi, ce que je parle, attends, ça dit ce que je parle, tout le monde est fier de Wally Seck. Il fait son travail comme il le faut. Moi, je parle de, c'est-à-dire, quand on donne yed, diko tekchi on, bafar, boole cha, la cha bokul. Si, da cay bokk. Ndax Keba Seck doon na dem di dimbale jaaga ci Wally mi gën a ndaw. Dama demander question. Est-ce que ba muy nàmpal Wally est-ce que Keba Seck doon na fa dem di ko téye. Non, je sais pas xawma ko loolu moom je sais pas. loolu laa laaj. kon tey Wally bu demee ba tekki moom muy bàyyam bokk ak bàyyam ndey ak bàyyam génn àddina. li may wax dama koy wax haut et fort. muy dëgg ba jaaga di sonn kenn dimbaliwu ko kon tey doomam warta màgg tekki di def loo xam ne réew mi kenn mësu ko fee def. maanaam ka bokk ak baayam ndey ak baay bu ko soxlaa 100 ans war naa mën a taxaw wala mu dem fekk këram yooyu yëpp d'accord naa jàpp noppam wañaar waaw bu ko neexee ndax doomam na ko doom nii lay def ak nangam mais waroon toog sur plateau télévision taxaw naan leen maay seen baay man duma fekki doom amuñu kilifa loolu erreur la man je n'aime pas nee naa leen ba ñuy sant Seck Selbé Ndom fekkewu ko ba ñuy doon ay faramaareen fekkewuñu dafa neex rek ma nekk mairie Wally yow nga nekk paawu Wally wala jeune Wally kii nekk Wally parce que Wally ñëpp ko bëgg mais am na loo xam ne vraiment ku bëgg Wally doo bëgg ku ko jege wallaay ku ko jege wala ku ko laal Wally kenn du ko laal waay ndeysaan nañ ma si yóbbu police d'accord naa mais bi jaaga di sonn di jël Wally di téye di defar jaaga invité nañ Wally TFM mu ne ko billaay su ma xamoon ne nii ngay mel dinaa la boot juróom-ñaari sër. ndeysaan. kon xam nga ne fier na ci ay doomam. man bien nga sûr xam ne ñaari at a ngi nii. barke laa ilaha illallah musuma wax Wally Seck man du ma woo Wally Seck. du ma woo. Wally Seck musta ñëw sama kër. man musuma dugg kër Wally Seck. damaa jékki-jékki Aziz indil mam xar. ndeysaan te munoon na ko see bañ a fekk. dëgg la. man Seydi Mouhamed Moustapha Sy ajadahullahu wa nasarahu. macha allah surtout sëñ Babacar Sy boobu. di doomu Cheikh Tidiane Al Maktoum. di surtout Seydi El Hadj Malick. doon Cheikh Ahmada Tidiane ma kóllëranteeg moom. moo tax namatuma xaru tabaski. mais Wally Seck dafa def devoir am te ni ma ko joxe noonu la ko joxe keneen. wallaay ndeysaan ba yëkkati bi Màkka may ko soxna ay Saliou yóbbu ko Màkka mu nekk lu rafet. kon Wally Seck kenn du ko laal nañ ko ne jàkk te bu ko kenn piis wala sëñ Fallou waxoon Senghor ngoog de. maa ko ne leen ko jàkk te bu ko kenn piis. Senghor mi moom seng ca kaw. waaw Wally it noonu kenn du sëñ Fallou. waaw kon daal nen nu ko jàkk. te bu ko kenn piis oui ma bu ko kenn piis de. bu ko piis xam. kenn du ko piis. balaa na lay luqi. parce que li mu fii def. gisuma ko fi mës a def. mais man Selbé. mais am na secret yoo xamante ni tamit il faut pas le dire de. non c'est rien ça. dama lay wax non c'est-à-dire xam nga fi may waxee. c'est rien xam nga fi may waxee. parce que man mii. man mën naa taxaw ne sama doom bu jigéen bii ba ma koy am. teg ci Mouhamed. sallallahu alayhi wa sallam gisuma woon sama benn mbokku jëkkër bu ma téye. am naa ci droit. te day dëgg. dëgg la. loolu foofu rek laa waxee. waxee ma feneen. nit ki boo sonnee ki say doom boo sañoon sa doom moo fiy gën. moo fiy gën dëgg la. te macha allah. billahi man day rëccuuma lu Kiné Diouf doone yaayu Wally Seck. wallaay boo sañoon man mii may doon yaayu Wally Seck. ndeysaan nangul naa ko Kiné. Wally dafa di doom yoo xamante ni sax ku sañoon ku ne jur ko. ñëpp ko bëgg c'est ça. xam nga doom ju baax ko boo ko amee ku sañoon ku ne jur ko.
donc yàlla na ko yàlla defal jàmm te may ko gudd fan ak wér vraiment vraiment c'est wallaahi bëgg naa Wally ndeysaan ba bugguma ku ko xool sax bët boo koy xool daal ko jàkk ndeysaan te bu ko kenn piis am na njëriñ ci réew mi bu génnee otom maire yi yore ordonnance ñu ngi koy kale ndeysaan mu jëndi ordonnance ñaata million la Wally génnee non kii il est trop social il faut le dire defal mu gudd fan ci barakati la j'ai même l'habitude de dire c'est l'artiste le plus généreux au Sénégal xol bi bon fii kan moo dem ci koo xam ne handicapé la ngay fecc ak moom bay jël ay beeke mais c'est Wally Seck quand même ndeysaan il est trop social machallah koo xam ne day daanu mbir fëreen si daati xam nga mbir fëreen mooy ñi nga xam ne dañuy daanu rab di yuut waaw nga xam ne yuut yi bu la dalee mën na laa kii mën na la contaminer da ko téye tekki montre jamaam may ko non barki Seydina Muhammad xanaa doy survoilé baarakallah wallahi yàlla na gudd fan yàlla ko yàlla fa loolu rek laa wax ñoom ñi nga xam ne daal ñu ku sañoon di nga bokk ak Wally ndey ak baay àdduna bi laay waxal am na ñoo xam ne mënuñu ko man sama sët bu ndaw bi nga xam ne 4 ans la am day dem jël sama portable dugg YouTube tapé Wally génne Wally naan maam xoolal xale boo xam ne amagul 5 ans ndeysaan bëgg Wally di ko fecc asiment nag ñun màggeti Wally yeeyi màggetu Wally yeeyi ak paa Wally yeeyi ak guney Wally yeeyi ak liiru Wally yeeyi ñëpp yee yow de Wally yee nga yow mii de Wally yee nga ma ne ñëpp yee noonu ñëpp yee ñun ñëpp yee yee gën moo yee doon yee moo gën ñëpp yee di jooy ñun ñëpp ay yee la ndeysaan c'est un phénomène de la musique sénégalaise en tout cas dañuy am mbégte bu baax a baax dalal Mama Selbé Ndom vraiment doon partager ak yow li nga xamante ni moo di émission bi le Mama lan ngay terminer ak ñun ak ban message nga mën a lancer aux Sénégalais ak yan kàddu nga am yoo war a yëkkati pour daal di ko wax Sénégalais xam nga man li ma wax ci Wally dama koy yeggale mooy laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim allahumma amin Wally mooy ki ñu yónni pour ñu teral nit ñi di bëggal nit ñi ndeysaan di wax ne rek ñun àdduna bi nañu booloo Sénégal nañ jàppoo te yéeneente jàmm amiin ndax bu Sénégal neexee ci ñëpp lay neex dëgg la bu naqaree ci ñëpp lay naqaree dëgg la tey jii doo xool ci télé bi gis xale yi lakk pono ñu leen di sànni ay lacrymogène soo ko waxee soo ko waxul sa xol tàng na kon Sénégal ginnaaw dëkk jàmm la yal na jàmm yàgg amiin te ku soxla Selbé rek nga woote ci 77 744 39 18 77